billaay maa ngi leen di jaale jëwriñu Seex Bamba borom kamaali moo fi desoon ci doomi Seexu Bamba bur Yàlla yóbbu ko mu fekki Bamba moo fi newoon xalifatul ilaahi Sëriñ Saaliw Mbakke moo donnu xaadimu rasuulillaahi moo yeesalaat tariixatul muriidi ba ñépp xam muriidi ak mariidi moo dalaloon xel yi ba ñépp jaaxle waaye de tey xol yépp a bég ci loole cey Mbàkke Balla yaa matal liggéey bi xutbu zamaan bi yaa fi roy yonen bi liggéey bi mat na xol yépp bég na sa dem gi tax na xol yépp deena cey Yàlla laa ilaaha illallahu muhammadun arsalawal ilaahu salla alayhi bisalaami fi ali wa sabil kiraami cey Yàlla jël na Mbàkke Balla Aysa borom Gota Mbuur dem na neeg solom sa cey Yàlla jël na bàyyi soxna moomi naqaru tiis wi mas la am ci réew mi ku baax ka dem na nii ba génn àdduna wallaayi lii de metti naa ci àdduna way fu nu jëm ay fu nu jëm xawma ko man tey fu nu jëm ku ko fi xam nañu ko wan suuf tiim na bàyyi soxna Waalo Mbàkke way àdduna tukki ku yebu jekkim mooy sansu falli moo fi roy yonen bi jant bu soowee kenn du gis ci dun bi moo leeraloon biddéew yi leeral weer wi moo leeralaat jamono xal yoon wi keroog ba yónneen ba di waaj demam nga lay tëkkale sa dem gi Mbàkke wàcc nga al yawma akmaltu lakum la Yàlla wax ni diinakum gaaye di bég xamuñ li tax ndekete day tàgge keroog yonent bi am na ci ñooñ déggul li xew ci laaya bi xibaar ba tas ñu naa yonen ba faatu na kenn mënu ko dégg keroog Madina faaru xalar jaasi tanaa ku wax ni tey yonen bi faatu na ma daal di lay rey Seyduna Abubakar Sidiixu moo ko dalal keroog teewul ñu yuuxu Abubakar jooy na ba bët ya muuru rangooñi saaba yépp maasey tuuru saaba yépp maase ci naafu nu jëm Muhammadu Rasulullaahi moom lañu xam Yàlla mi jël Muhammadu Rasulu moo yóbbu Seex